مقول أما وسيلتي هو الرسول بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء للسنن أذكره جل على الكتاب وسنة البيضاء والصواب أذكره على فروض وسنن ثم على خير الحمام من المنن أستغفر الله لذكر القدر بإذنه مما جنيت ومدد أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء واحد الله على في الكتاب بخدمة للمصطفى لا بالسواء ولست تحتوي الأخي مساء ما لم تدم شطرا على الرسايا عليك يا مختار بالجهاد في كل ساعة على الرشاد ولازم التقوى ورم تعلما ولا تباشر لعيبا فتندما واصبر على البلاء وتقدده ودم على سكوت وتجلد إن تجتهد في العلم وقت الصغر فنل مقاصدك وقت الكبر ورستطعت بلاقي المسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا صبرا جميلا لا تكن كسولا إن الكسول لا يسود الجيلان ونائب لمانا دليل وثق بما جاء به الرسول ولا تساهل خير من يرشدك ونائب كل صاحب يحلقك إذ رب غمر قد قدا نبيدا بصحبة الصالح لا تميلا ورب سال خدا سليدا بصحبة الأحمق سر يحولا كن متوكلا على الرحمن في كل وقت يا بدا ديمان. jërëjëf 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 du met bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel wante di leen sant di leen masabu daanaka li ñu fi wax lépp rafet lépp niru lu neexit ci kiñ koy def ci moom wante nit bu ko ay nit ne moom di ay góor di ay jullit wax ci moom wax joo xam ne ju niru lu neex la ci moom bu dee nit dafa war a laxasaaywaat gën a jëm kanam kon yàlla na ci yàlla dimbale bañ gise noonu maa ngi koy nettali keroog di sëñ Tuubaa di wax min ba'di maa kaadam tiddaa xunnaas yudxiluni fi sharikil xannaas te moom moo def kon ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant di leen ndokkeel tàmbale ci sëñ Mbàkke Njaay mi nga xam ne moo jiite fédération bi
di nuyu bu baax sëñ Mbàkke Jóob moom itam ci waxtaan bi di nuyu nag mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo seq liggéey bi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ak fédération bi di gërëm barab yi nga xam ne yëpp jaar nañ ci li tax may jéggulu nag mooy dañu maa waxoon ne ma jamono bi jërul ñëw ndax dafay xaw a metti ci nit ñi ndax day jamono liggéey boobu nag bu fekkee ñun ñoo ko yàq kon ñu ngi koy jéggulu wante nag bu fekkente ne rek dañ ne été la wala hiver la nga xam ne dañoo jàpp ne buñ fi ñëw dañuy dàkk waxtu boo xam ne xëy na jombul mu gën a mu li ñu yëkkati ngeen am ko te ñu li ñu yëkkati di loolu kon bu fekkente ne loolu am na ñun ñu gis ne li ñu fi indi mooy li ngeen fi nekkee mooy bu doon benn nit lañ fi fekk rek te yàgg te juñu ko léegi loo xam ne mission la boo xam ne dañoo jàpp ne dañ ci war a nekk ba bën fii nekk ba bën fii nekkatul loolu juñu naa ko ci ay wax ba tàyyi bala may dem foofu ñu gërëm nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci këri diine yi wax nga ko sànq lim nga ñëpp a ngi fi te noonu la wax naa ne innamal mu'minuuna ixwa léeg-léeg nañ koy firee dafa bokkut ak innamal muslimuuna ixwa islam lu ñuy dafay symbole maanaam lu nit di def la nit ñëpp di ko gis muy julli di woor di natt asaka li nga xam ne boo ko gisee ci nit da nga naan kii ak jullit la waaye nag li koy valider li koy confirmer muy dëggal ko mooy gëm-gëm moo tax alxuraan di ko wax qaalatil a'raabu aamanaa qul lam tu'minu walaakin quulu aslamna imaan boobu nag bu nekkee ci ay nit fokk ñu lëkkaloo te duñ ko yëg ndax loolu leen mooy li dëgg te loolu it mooy la mën a walaabal pour nit ki mën a nekk ak jullit moo tax këri diine yi nga xam ne dañ fi nekk ànd ak yéen ngeen di ko wax ñu ngi leen di dokkeel di leen sant bu baax te xam ne fii moom damay wax toujours ne dafa ñu gêné sax di wax kii leer la kii lal ca des la dama koy wax xale yi jàng ma ne leen ñooñu nekkuñu woon ñuy wujje ñu woon ñuy njëkkante ni ko mbay gay ngir li mu wax na ko léegi ngir damay wax ne gone daara yi ko xam ne na ñoo xam ne buñ tiimee ndax ñu ngay waaj ñu ngay defaru buñ demee ba sukk rek ñu ne ko këy ngir daw jóg bu ko defee nag am ci ñoo xam ne duñ ca mën dara ñu defee ne dañoo ragal wala ñu naan leen da ngeen kii di leen waaye gor moo ko dul def ab jullit du ko def bu gëm du ko def ndax li nga koy def mooy li ngay jàpp ne yaa ca war a ëppale loolu gor du ko def gor bu dafa war a la muy def boppam mu def ko ñëpp la ca deset mooy la ngay giir bu dee luy jeex nga defee nag boo ko giiree mu jeex kenn du ca am te loolu bu fekkee la nga nekk nag du jeexul ku ne mën na caa am kooku jërul giir loolu nag dafa am ci lu bare te léeg-léeg day mel ne day feeñ sax ci diine nga xam ne mbirum yàlla te mag ñi liñ liggéey sëñ Tuubaa li mu daj ji ñu ko léegi dafay am baat boo xam ne dama koy faral di wax ci xam na sax du ma ci am loo xam du ma ko ci eggante ndax day niru leneen day niru wanu wante baatu dogu loolu la yàlla doon wax aadama ne ko yow wa laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma détermination la ko tubaab di wax aadama yàlla def ko ne yow li ma la defal yëpp lu ne ma wan la ko wante yow amuloo loolu kon xas na ko dafa mel ne baat boobu moom la indaale ci àdduna sànni na ko nag muy nit ki sëñ Tuubaa li mu daj nga xam ne doo xam lan moo xew kooku jom moo koy def boo gisee yonent yi yëpp sax suñu borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kamaa sabara ulul azmi ñeent rek la ni ko Abdou sëñ Cheikh sëñ Mbàkke waxe sànq yonent yi man ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett ñoo xam ne ñoom lañ jox mission bi ñuy wax am na ñu nëbbu mais yonent bi yàlla ñeent la wax ne ñoo ci am détermination maanaam dem ba jeex nga jógaat loolu moom tax sëñ Touba am sëñ Touba fekk na fi ay nit ñu baax xewu ci kenn ku ci nekk ay magam la ci ay kilifa mu naw leen lool ba mu àndeek ñoom di jiit la ñuy dem sax
jékki-jékki wu rek xuus ci seen biir ne damay daw jiitu leen du ko def dafa jékki-jékki rek jàdd ci xunti mbooy goo xam ne lu ne mën koy fa fekk ngir rek dem ngir bëgg naa dem waaye ba mu demee ba eggi xëy na du ma wax nit ñi egg nañu xaw ma waaye la ma xam mooy bañ demee bañ séen ko foo xam ne fu sori la yi dem néewuñu ko xasuñu ko ne ko daf noo xeeb ne ko dañ koo naw kon ñooñu loolu lañu seqoon nit ñu baax ñi loolu lañu seqoon parce que mbirum yàlla kenn du ci giiroo parce que yàlla mooy joxe moo tax li may wax ne fii jamono été la ngeen wax moo xam hiver la wala été yàlla na leen yàlla bañ leen a xàmmee ci yéen été ak hiver wax ngëneelam du jeex xàmmeewul loolu waxtu wu ne rek am ngeen seen ngor am seen diine am leen seen yaakaar yàlla na leen ko yàlla defal bu mu xàmmee benn weer ndax yàlla xamul benn xéwalam bi moom saa bu ko neexee rek na ko joxe kon su ngeen defee nii bàyyi seen liggéey nga xam ne ñee ngi jaay ñee ngi liggéey ay liggéey jàmbur lii tax ngeen ñëw te ñun li ñu yëkkate de wallaay du àllal xaalis waxe wuñ ko pour dara pour doyati déedéet xalaatuñ ko sax ñun la ñoo naw li ngeen di def ndax wax naa ne li leen fi indi du wut xaalis sax yéen wut xaalis de su ko defee nii am na ñoo xam ne benn waxtu képp buñ ko perdre lañ ci seen wutum xaalis dañuy defe ne seen àddina tukki wante ki koy wut ak ki koy wuti ngir te xam ko ak ki koy wuti te bëgg ko dafa bokkul dafa am ñu ko bëgg ak ñu ko xam ñi ko xam nag ñun jàpp nañ ne yéen la mooy ki nga xam ne boo ko fekkoon mu toog sax nga ne ko ngir yàlla nga jox ma ngir jënd seen tuwaal la nekkoon ci poosam boo xam sax xalaatu ko woon wala waajalu ko woon da koy génn jox la koo ko xam calculul parce que diine du calcul mais conviction la gëm-gëm la calcul li ñu koy defee mooy résultat moo tax dañu daan wax xale yi nga xam ne dañoo doon tuddi seen bopp ay jàngkatu wàll ni leen lu ñu leen di tudd ay intellectuel du nit koo xam ne dafa dem jàng rek am ay diplôme mais da ngay jàng am diplôme xëy na wante nga am bokk ci di xalaat diine du calcul yoon wi léeg-léeg mu am ci nag léeg-léeg mu am ci amoon na jamono joo xam ne ñetti duggoon dañ ne ay jàngkat lañu calcul lañ doon def maanaam 1 égale 1 plus 1 égale 2 maanaam benn ak benn boo ko boolee ñaar la kon ñaar nga doon xaar loolu amul ci diine lépp looy def ko ngir yàlla pare ja yéen nag calcul amul ci yéen te loolu lañ gis ñun loolu lañ gis ndax calcul mooy li ngay def nga di ci xalaat ne lii laa koy am laka ngay mën a wute buñ ne yow dañoo am lu yàlla dañoo woote ngir yàlla buñ ne daayira nga jóg buñ ne dañoo def màggal nga jóg buñ ne am na nangam kilif am na ku ñëw nga jóg booy jógee da ngay yëf sa alal la nga doon liggéey bu fee ak njaay la nga tëgg ko fa dem mais kooku bu doon calcul la danaan lii bu ma ko defee danaa perdre am na ñoo xam ne am nañu lu dul jeex yéen amu leen lu dul jeex da ngeen am ko su néew bariwul doyu leen sax seeni soxla am na ñu am loo xam ne day dul jeex te benn dërëm buy génn dañ koy calculer mu metti ci ñoom lool yéen ngeen def amu leen lu leen bay ba nag saa buñ waxee lu baax kon yéen a ko xam yéen a xam xaalis mais ki ko bëgg nag mooy ki nga xam ne lu mu perdre rek lu mu ca ñàkk rek day defeen dutu ko am te loolu rek lay wut kooku yàlla musal na leen yàlla na ci yàlla musal ko ñëpp loolu moo tax ñëw giñ fi ñëw loolu la dana buñ ci amee métti tuuti rek moom mu yàqal leen seen liggéey waaye yàq gi liggéey xanaa yàlla mi yor kattan ak liy mën a wuutal lu ne yàlla leen ko wuutalal nu itam li nu yëkkati mooy ñëw gis leen ndax dama ne l'islam ku xam histoire xam ne l'islam mësuta ñàkk ay jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee benn xalifa rek la am koo xam ne ñëpp ca d'accord xëy na am na lu ko mooy Abubakar wante Omar ak Ali yëpp Omar ak Usmaan ak Ali ñëpp dañ leen a rey bi ñu demee yoon am na hadiis bi wax sax ne xeet yi ci gën mooy maanaam xeet wa topp ci yoon bi ak téeméeri at yi gën yi ci des ak yi ci des mais man ne loolu mënul nekk parce que téeméeri at yi yoon bi ñeent fukki at kese bi yoon bi amee même bu fekkee yëpp parce que yoon ñu xam ne hadiis doo dégg ñu ne yoon bi ko wax rek moo ko wax yoon bi li ko taxal dugal ci hadiis mooy firil nu alxuraan ak won nu loo xam ne mën nu koo xam waaye nag lépp loo ci gis loola jaaxale sañ nga ne lii moom jaaxal na ma ndax ñoom itam loolu kon daanaka ñeent fukki at sax amu ko l'islam commencé am reyante rey Ousmane rey Ali rey Omar ci lan ci jamono bu xat boobu nga gis guerre xeex
ay su xeex ak fii lan loolu kan moo ko mën a expliquer dëgg la histoire dana rafetal nga am léeg la ak léeg waaye man ci ñun ci jàpp ne loolu mënoo koo xam yow kon yëf yi yombul kon bi yonent yi demee yonent bi dem suñu borom di lim ne ñeent ci am wax ne ak yonent bi defal na ñoom kon juróom lay doon wante ak lu mën a xew dogu googu ak am foo jëm xam ni nga bëgg a jëm nga jëm fa loolu moom lañ jàppe ne moo leen indi fii ndax xam ngeen ne l'islam fii wax nañ ko ba tey ci Andalus dafay am doole ndax l'islam dafa doon dañ doon wax lay wax ay fotooxaat li tubaab def ay conquête suñ tubaab doon ko woy moom di ko bind li soxla waa man fotooxaate akoonu bien mosali man di dël loolu boobu bay keroog ba ñuy ubbi këru Madrid bi keroog ba ñuy ubbi Madrid man xaw ma fu ma bay bi jógee sax man danaa jàng xasida kon ñëpp waaye man damay bu ma ubbee rek gisee lu ma neex ma daal téye loolu du ma ko bu baax sëñ Saliou ma wax ki ñu téléphoné ko jot xaw ma Saliou jaxate xaw ma ne ko amee sëñ bi ñu ngi ubbi kër gi baat boobu laa jëkk a xool bay boobu li soog dawaa man nga xam ne sëñ bi waajal na lu nekk li soog dawaa man fu tool xaaj ci akoonu bien chaliman bu yor doon islam xat daana nga xam ne fu taxaane yi nga xam ne jullit yi ñoo ko doon def mooy ay di dëpp am réew paj ko ni ko ni nga xam ne moom lañ daan wax caddo yi ñoom lay def ñu ne bokkul parce que caddo yi dañ daan bu fekkee déformé wuloo histoire caddo yu ci bàyyi tur rek dafa nekk waaye dañ daan bett nit takk këram jël ko kooku nag du ngóoram kon l'islam da doon def noonu di dugg ci ay dëkk wax leen am na nag loo xam ne deesu ko foog nga déformer islam déformer histoire maanaam xaw ko wengal tuuti ndax taarix moom boo dee jaar ca digg ba léegi nga wax ak jaaxum wala nga dégg wante ni ñu doon def mooy di yonte bi danaa yónni ay nit ñu wax ay barab di leen tuub leen kooku mooy mission léegi-léegi ñu attaqué leen ndax di leen li ngeen fi du fi amee kon guerre nekkul woon loo xam ne da ngay jékki-jékki ko violence dëgg la culture arabe nag moom violence la kooku moom mooy li am xëy na buñ ca dugalee leneen ñoo ko ca dugal waaye li am solo mooy guerre ak loolu ak jihad nekkul woon loo xam ne da ngay fekk ni da nga rey loolu yonent bi dana def sallallahu alayhi wasallam buñ demoon am na comme moom comme wax comme doon wax ne ko daf ko dañoo dem ba Usaama la wala kenn ci ñoom saaba yi dafa tiim nit di ko bëgg a rey kooku ne ashhadu an laa ilaaha illallah mu rey ko yonent bi yedd ko ne ko waroo ko def ku ne xam ne ashhadu an laa ilaaha illallah jox dañ la tiim ak jaasi di la bëgg a rey nga rey ko kooku sérieux wul waaye yonent bi amul droit ci rey képp ku ko wax même bu dul dëgg ci yow sax moo tax l'islam kenn du ci forcé bi kon futuxaat yooyu nga xam ne ñoom ko doon def ñi ko def seen bànneex dem ci dëkk dugg ci ne l'islam nga leen di dugal rey nit ña jël kër ya jël soxna ya lépp nga def te turu l'islam loolu amoon na am na ca loo xam ne moom l'islam nangu na ko kooku nag benn mbir la waaye raxoon na nag kon bu fekkee ne ñu def ko ba ñëw fii ci Espagne Europe yëpp nag lañ demoon fu ne na nga fa woon ñu ngi ci woon loolu bu amee ba ñëw fii nekk fi ay jullit am fi doole dugg fu nekk ñëw Andalus nga xam ne borom xam-xam yu bari fii lañ jóge xam ne xam-xamu médecine xam-xamu littérature arabe xam-xamu wax xam-xamu langue lépp ci boppam bari na loo xam ne fii la gënoon a yëngoo ñu ubbi fi ay barab yu am solo architecture yi borom xam-xam yëpp ubbi fi léegi ñu dem ba mujj loolu amatu fa ñu dàq leen génne leen ko ci génne bu ñaaw ci 1492 ci janvier la woon loolu kon lu tax ñun sëñ Mourtala wax naa leen sëñ Mourtala sëñ Touba rek lay sëñ Touba yàlla ak yonent bi yëf yi guddul seen ku ko gën bëggal guddal rek dañ caa dugal sa yëf dañ caa rax waaye weesuwul yàlla ak yonent bi sëñ Touba yàlla sëñ Touba yonent bi yàlla directement nit kenn mënu ko kenn du ko def nee na ak kenn amul droit ci ma def ak yow direct yonent yi da daan yabal Jibril mu di leen wax nun ñi mu yabal nañu ay yonente ñu di ñu wax bind ab téere jox ko ay yonente def ko ci làkk ki nga xam ne moom la mujj yónni mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy arab ci làkk bu riche
loolu kon su fekkente ni yéen yëpp jokk jolante boobu yàlla mi ngi koy def mel na jokk jolante la te lu ko neexoon mu ne lii laa am lii def leen ni mu jeex kon yàlla dafa bëgg nit ki am liberté mais am liberté ci ngëmam. moo tax xale yi dama leen di wax ne ñun buñ dañ lay boo dee jàngal nit da nga koy jàngal ba noppi ba ko ak boppam nag waaye wax ko nag lay dëgg waaye jàngal nit ba noppi nag naa ko del defe nii del solo lii del waxee nii kooku benn kooku sa bopp la yow sa bopp ngay jàngale. loolu moo taxoon alxuraan di doxe noonu kon yooyu nga xam ne moom lañ doon ubbi di ko ubbi fii lu tax ñu dem ba mujj ngeen di wut ay kër fii lu tax ngeen daje fi ñu ci bari dëkkuñu ñu ci bari xamante wuñu woon kon li leen dajale di fi dekkal l'islam kon moomatu leen seen bopp du xaalis leen fi indi xaalis kum indi dara du la tax a jóg lu dul xaalis kum tax a jóg lépp lu xaalis du indi doo ca dugal sa yëf waaye di waajal ëllëg kooku mooy ci ko xam loolu moo tax ñun ñu di fi ñëw boobu it jëriñu leen dara lu dul rek jéem a léeg-léeg ñu fàttali waxoon naa leen ne leen lu liy seet ak yéenay liggéey ñun duñu ci dara te léeg-léeg yéen itam da ngeen di sorxal nit ba moo tax alxuraan rek wala yaxsabuna allazina yafrahuuna bimaa ataw wa yuhibbuuna an yuhmadu bimaa lam yaf'alu wala tahsabuhum bi mafazatin min al-'adab nit ki def lu baax taalibe bi ñëw def lu baax lu ne mu def ko defal la kër bu nangam boo dikkee tiim sa ne ko lépp yowal bu defee ne moom yàlla nee na kooku danaa ko bëggoon te yéen da ngeen def seen yëpp nag fàlewu leen ko sax boobu niveau bu ko am nga xam naa xam nga xam ne li ngay def yàlla moo la ko def loo yàlla moo la ko may waaye du sa ngóoro nag waaw bu leen ko demoo moo tax bayit boobu may wax sëñ Tuubaa laa gis mu bind ko te ab téere par exemple damaa xool ne benn téere mbir mu ma defoon rek dafa ne xëy na sax man soriwuma jël waaye ubbi téere buñ ma jox rek yàlla mu sëñ Tuubaa di wax ne bu leen maanaam min ba maa kaanam di daa xool naa si yootu lu nit fi charikal xanaa si maanaam dem na ba tagg yi ma nit ñi di wax sëñ Tuubaa dem na ba mu di ma bëgg sërxal ba seytaane di ma bëgg dugal ne ko sëñ Tuubaa mooy wax loolu moo tax li ngeen di def leen ko ci sell bu ngeen noppi pare leen ci nuy itam loolu la ñuy jéem a ñaan loolu la ñuy jéem ñun sax dañoo def la ñuy def lépp xëy na nag léeg-léeg fi ne li tax léeg-léeg di wax di ko wax xëy na sax wàññiwul dara ndax ngistal moom def naa nit du ko def ndax def dana ñàkk sa alal bu nag am ca bàkkaar def naa kenn amul boobu ñàkk fayda boobu wante dañoo toll jamono boo xam ne fi ñu toll yëf yi daf la yàqu te yéen it bu leen naagu nag ndax mouvement yi bari na lool yëngutu yi bari na lool yëngutu wut mbooloo bi loo ci Sëñ Tuubaa dafa waxoon suñu benn bopp ne ko danañ toll jamono boo xam ne da nga gis koo xam ne dafay jiitu mbooloo topp ko ñuy dem ñuy daw ñu topp ko te buñ taxawul sawar la ñuy ak ci boole ca ne ko tam mën nañu tuddoo kon yii ñuy lawee di wut mbooloo fu nit nekk nga dem pare bi dugg ko génn man damaa xamul yéen ñi ku jaay ko ñemee li ko Abdoulaye kii waxe léegi responsabilité ñun ay doomi sëriñ ñi mooy ñi liggéeyal yàlla ba am ngërëmam waaye ñun ñi nag ay doom ay kenn xamul sax la man dugg ci bopp waaye daal sëriñ moom ñun bokkuñu foofu loolu moom tax ñii di wax ne ndax lii ngeen di nekk ngeen di liggéey fii di jël seen alal di ko jënd ay kër di ko dajale di ci jaamu yàlla ci barab boo xam ne l'islam dañ ko faa toroxaloon kon boobu bayit boobu ngay wax lu Moustapha nawet maa yi jëndi sunatul wala damaa def ne tëj it boobu mooy innovation boobu Sëñ Tuubaa di wax ci ñetti tëj it yooyu bi mu koy tàmbali ak bi mu demee ci digg bi ak bi nga xamee ne def na ko damay defe ne loolu mooy li nga xam ne moo leen fi indi ndax bu leen ko xeeb am na événement yi fi amoon wax ngeen ko sànq muy Covid bi yàlla ci yàlla mosul yàlla moom dellu seeti damay wax ne buñ ñaanee bu mu dellu seeti tamit nun ñaan yàlla mu jubal nu muy itam mu jubal ndax nag àddina ak li ko yàlla doxal ni mu ko organisé saa bu nit demee ba fàtte nag bu bëgg koo fàtte dañuy indi dara bu indee dara nag ña ko gëmul dañuy defe na lu ko jaar na rek boo ëllëgee mu dalal ci seen kaw nun nag ginnaaw yàlla dimbale na ba lu ñëw ñu ne yàlla nan sax ci loolu day ñaan yàlla waxtu wu nekk bala muy lu muy tànn ndax nag ba taxaw fi na tën laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa musiba du yem ci bopp borom ko
waaye bare na loo xam ne la ko indi mooy yàlla bu bari gi kan yu bari mooy yàlla ak ñàkk am na yoo xam ne kenn nit loolu naka jëkk ba àddina sosoo ba léegi dafay am ba àddina sosoo ba léegi yàlla dafay teg nit ay loo xam ne da ko bëgg mu fàttaliku ko kon loolu nañu xam ne kon nañu gëm ñun yàlla te nekk ci jaamu yàlla mbas yu mën a ñëw yàlla na ci yàlla musal ñëpp suñu yéene wuñ ko fenn sax waaye yàlla na ci yàlla musal defe naa ne jàngale alxuraan yi ngeen def barab yi lislaam tumaranke barab yi ñu toroxal ko fi ma gis ci dëkk yoo xam ne fii ak ci Europe yenn dëkk yoo xam ne damay gis borom mi réew yoo xam ne ay pétrole lañ yore te di leen tudde lislaam ay alal yu dul jeex dañuy ñëw ci dëkki tubaab yi di leen reetaan ñu jël ay milliards di ko fa def loye ay hôtel de hôtel yëpp nañ ko wii de ñoom kese la sàngara sa jël seen hôtel dugal ko ci ay avion ñëw ko ci dëkku tubaab nga wàcce ko ci yoo xam ne sax am na ñoo la xaalis duñ ko defee noonu loolu nga di ko def ba dem te ne ab jullit nga rawatina nag nga di ko def fi nga xam ne fi lañ dàqe woon jullit yi far naa ci dëkk boo xam ne loolu moo ko amoon ñu ne ma doon nañ fa am fa ñoo xam ne ay jullit la ñu ñëw bés bu set danañ fa dépassé lu war a 50 millions d'euros par jour loyer hôtel ngeen sar te xaalis loolu nga di ko def yéen amuleen ba noppi wëlbati ko fu nekk ngeen am fas jàkka fu nekk ngeen dafa barab boo xam ne fu ngeen di julli mais kon yéen a indi l'islam loolu moo tax sëñ Tuubaa tëj diir boobu mu wax yéen a ko représenté ci loolu bu leen du wax kii parce que ñun amuñu intérêt ci wax te yéen xam ngeen li ngeen def ndax lu am la ndax loo gis gërul nga di ko doon kii wax léegi sëñ Mbàkke kon na ngeen ànd nekk benn na ngeen ànd nekk benn daayira firi lu dul mbooloo mu ànd rek te yàlla tax loolu kese lay firi kon ànd gi ak lëkkaloo gi lépp lu ngeen dégg ci lu baax bu leen dëgg la di la ku la nax nag loolu moom metti na waaye ki lay nax ci lu baax bu leen defe ne yéen la nax boppam rek la nax waaw nit ku ñëw ne la sëñ Touba lii sëñ Touba la le bari na lool lu ne événement yu ne da nga koy dégg projet bu nekk da nga koy dégg wante loolu luñ leen ci wax da nga xam ne nit ki la koy wax dama ko doon nettali léeg-léeg ma ne damay gis léeg-léeg jotaay yi mel nii nga gis benn waaye benn nit yor benn mbuusam kum tolloo rek ne la sëñ bi lii xamul lu may wax waaye da nga gis koo xam ne saa bu ko tolloog moom rek mu génn ci poosam nga xam ne lam génn ci poosam waaye lu ko woon xoolul sax ki mu koy laaj bu ko defee kooku nag day def ne kii da koy ndax wala yëf yi dafa yomb ci murid yi déedéet fañ dañoo xam kooku la muy dama ma ne loola bu mu ko wóotalee ak mu raxasu waaye nit nag bu raxasoo bu noppi jox la fexeel ba segg ko boo ko dee suuxate nga def ko fa mu war a dem waaye boo ko naanee wala nga tuuroo ko kooku sa affaire lay doon loolu moo tax ñu gis ne yéen léeg-léeg yow yëfi day yomb lool da koy niru lool waaye fa ngeen xool muy sëñ Tuubaa nag te sëñ Tuubaa nag moo def yëf yi waaw kenn ku ci def dara amul sëñ Abdoulaye da daan wax ne ba muy ñaan kenn nekkul woon sax ci ginnaaw naa ko amin amin ki gën a yomb sax kon moo liggéeyal yàlla fay ko yooyu itam ngeen wëlbati ko jox ko seen bopp mu lijjanti ba ngeen am loo xam ne nit da nga ko daan jàngal ba mu am ay diplôme yu dul jeex te du mënoo caa def ci moom soppi ci jikkoom muy wax xasida yi ngeen di jàng noonu loolu laay wax ne xasida yi message yu sëñ bi mooy orientation ay message am ay ñaanam lépp te la ko def mais lijjanti na bay am njàngaleem bu lay jàngal sax bëgg nga mel dara du la ne demal doo ko jàng niñ koy jàngale ci ay cours def la lii de del naan yàlla def ko ci moom yàlla yow muqallibal xulub muqallib xulubana ala wa agrina bi kulli muslim wala jinaan lu ne mu wax ko loolu am jàngale la de nekkul ak ñaan la waaye dafa bëgg nit ki yàlla def ko ci moom direct sans mu nekk ci di ko wax góor leen def njàng góor leen defal seen jikko yi lu ne da nga ko dégg ci ay conférence mais sëñ bi moom message am ak orientation ci njàngaleem daf koy ñaan yàlla def ko ci kooku façon boobu ndax am moom li muy déggee ni muy waxee ci arab ak ni mu ciy jàngale lu yéem la ci wàllu balaa kon nag ñun tam am nañ chance boobu kon na ngeen ko téye bu baax ngeen ànd nekk benn nekk xam ne daayira bu dara du dajale am xaalis kese loolu kër yi ngeen di wut ngeen xam ne dafa remplacer barab yi nga xam ne sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala jullit yi amoon nañ ko fi te tàddal ko ñu toroxal leen génne leen ko yéen amu leen ba noppi wut aspakos wala ab néeg wala ab saal di fa daje loolu moo remplacer loolu de ndax sëñ bi ñaanam boobu loolu rek lañ ko mën a firee
ndax am na doo booy jàngate xanaa looy mën tawil it da nga gis loxo lu ne fàng doo ko mën lu sox doo mën futuhaat moom lañ tudde woon sax ay conquêtes yi nga xam moom la islam doon def. kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen xam ne sant nañ bu baax waxtu wi xëy na wax dëgg yàlla xat na ci yéen waaye lii ngeen def bàyyi seen liggéey lépp lu ngeen jàppoon ne lu leen ci raw la yàlla leen ko yàlla wóotal la lu ko barke sëñ Tuubaa ñi nga xam ne itam xëy na sori nañu ñoom itamit fañ nekk yàlla leen yàlla ubbi li xéewal ndax xam nañ ne ñun saa buñ fi ñëwee nag te maanaam bis boo xamee ne dem nañ bay ñëw maanaam am lu rax ci ñun ñu jàpp naa nun ko noo toll noonu buñ demee ci wallahi te boobaa dootuñu gis ndax waxtu ne dañuy vérifier suñu conscience suñu biir di xool ba xam mbaa nit ñi liñ ñuy def nit ñuy war male boo ñëwee ñu xool boo ñëwee ñu ñëw ndax loolu waaye xam naa ne li ci suñu xol ngeen xam nañ ne dara yëkkatiwuñu lu dul li ngeen nekk muy sëñ Tuubaa dañ jàpp ne yéen jàpp ngeen ne am na dara luñ ci mën a apporter luñ mën a indi kese moo tax yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla aar yàlla leen lim ngeen góorgóorlu itam ci réew mi surtout soxna itam ñu ngi leen gërëm bu baax ndax réew yi tamit tubaab yi fii bu ngeen demee ñun barki dem lañ def États-Unis d'Amérique mais mboolem ñi nga xam ne ay immigré yu jógee Espagne ñoo fa ëpp yi ngeen di dégg ñu jóge Brésil ñi fa ëpp ay espagnol lañu kon immigration du gàcce la nekk foofu boo demee Amérique espagnol yi mais nag organisé wu leen jëm leen gën a organisé wu di amut ay mbootaay yoo xam ne dañ état da koy nangu ndax ay daayira kese baax na naan kooku seen diggante la waaye fexe leen bay organisé wu di wut loo xam ne état da koy nangu ngeen am seen këyit yu leer mën cee jàpp def seen entreprise yoo xam ne ëllëg si biir bu ko defee mag ñi nga xam ne ñii ndax mag ñi mënuñu fee ñàkk de xale yi bu leen ñëw mukk ba ngeen sóob leen ba ngeen naan na fi mag ñu jóg mag ñi ñoo xàll yoon wi da ngeen leen topp ci ñoom ba xam ñoom it ñu dimbale leen won leen ndax yëf yi moom am neexul waaw bu ko defee ngeen fexe jéem a soppi nag ci liggéey bi ñuy jaay baax na liggéey ci baax na waaye fexe leen ba sos seen yëf bopp yoo xam ne ëllëg ci seen état bi da koy nangu ngeen am seen sañ-sañ ci di ko am ñëpp ndax loolu la àddina boo demee Amérique espagnol yi ña nga ak seen rajo ña nga ak seen télévision ña nga ak seen lépp ña ngi ko fa am ba bërki démbal ne ma leen ko waxee nag ñi jóge Brésil ñu naan sénégalais yi ñaa ngi jógee ñi ci ëpp du Sénégal yi matuñu ci sax 2 wala 3%. ñi ci des ñëpp ay façon espagnol yi lañ la ñëw bopp kon loolu hijra bi ngeen am yéen muy chance mooy hijra bi ñoo teg sa yow doon raw man kaa ne hijratu ilallaahi wa rasuulihi fa hijratu ilallaahi wa rasuulihi bu fekkee ne ci leneen la jëmit hijratu ilallaahi wa rasuulihi mooy lii daje fi li leen fi indi woon jàpp ngeen ne muy wut xaalis ngeen dem ba di daje ngir yàlla rek tax la ngeen di am ngeen di ko def ci yàlla mais kooku moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax comme immigration lii mooy farata ji waaye nag àddina dafay dox te day dem ba lépp day jafe fexe leen ba ngeen di organiser wu di am carrière ay entreprise yu ndaw état nangu ko wala ngeen am lu mën la ay fondation loo xam ne da ngeen di am yoon man lu bari ngeen mën ko am seen i këyit mën ko am te du ngeen ci solo kenn du leen dàq kenn du leen wax ne kenn du leen fii loolu baax na ci ndax dafay àddina dafay gën di dox ndax am na jamono yoo xam ne ku fi ñëw fii da ngeen nëbbutu ngeen dem ba mujj nga xaw a feeñ tuuti lu tax ngeen dem ba mën a daje fii ci ay hôtel yi jàmbur di fa wax seen diine kon loolu ñu naan dafa am fexe leen yéen ba am seen i entreprise ay seen société seen i oto seen i car seen i lépp moo gën loolu na ngeen ci taxaw bu baax ñu itam fu ñu mën a nekkee loolu ñu dox université bi di ko wax baax na ci léegi université Ahmadou Bamba Azhar sëñ Mourtala mi ko créé 1974 mu am ay ñu daan jàng am certificat am brevet ba am baccalauréat loolu am nañ ko lu ma fanweeri at wala ñeent fukki at mësuñoo am diplôme bu état reconnaître ba 2012 boobu xaw ma 16 bi ma nee damay carrière université 2004 wala 5 du woon loo xam ne carrière université parce que université yombul wante pour continuité al Azhar la ndax am baccalauréat bàyyi xale yi ñuy dem ci pays arabe yi
buñ demee ñu di leen jàng ñu di leen ñun jàngal nañ leen bañ am niveau bu baax ñi génnoon ci pays arabe yi am chance mooy ñi nga xam dañoo jàngoon ba kenn mënu leen a soppi xëy na diplôme rek lañ soxla woon waaye xale yu mujj yi dañoo mujj buñ demee ñu di leen soppi mooy ñi nga doon gis ñuy waaraate di leen dugal ci ay caaxaan yoo xam ne lañ leen jàngaloon sax fàtte nañ ko fa di leen dugal ci leneen ñaareel bi tamit diine rek lañ lay jàngal ndax dañ pays arabe yi mu ñëw jàngal ko africain lu jëm ci science wala scientifique boo demee dañ la naan diine ngay jàng wala droit wala affaire yooyu ngay jàng kon ñu gis ne loolu nag ak fi technologie bi toll ak fi jamono toll buñ bàyyee xale yi ñooñu ñu nekk di leen tudd ay oustaz mooy professeur parce que baat boobu professeur la bu dee moo àllim wala nangam yaa mooy enseignant wala nangam kon waaye demoon na ba naan oustaz bi mooy koo xam ne du dara rek waaraate ngay def dem tuddi doom wala gis wax yàlla nee na ñi itam kat doo ko jàngat ci scientifique ndax alxuraan ak waxi seen tubaay yi dañ ko war di firi ci scientifique maanaam di ko firi ci lim doon di ko tax a jóg du wax rek loolu tamit moo daloon xale yi dugg ci yooyu ba bi ñu ubbee université bi daaw ci 2005 daaw lañ njëkk am licence ci Sénégal mosu ñu am licence bu arabe ñun ñoo ko njëkk amul université Cheikh Ahmadou Bamba ni Mbaye Guèye Sylla di wax université Ahmadou Bamba boobu tamit loolu la loolu li ci mat a xool waruñu xool millions yi ñu ci fay rek moom problème bi lañu war a xool dëgg-dëgg man bu ma nee Mamoune Mbacke laa ñu naan moom sëñ Moutou laa ñoo xam may jënd turu Cheikh Ahmadou Bamba ci ay millions mais loolu est-ce que nit ki du xool ne waaw kon sëñ Touba bii kon amul mbokk amul xarit manoon naa saax rek dem defe ne loolu la te loolu la woon ne defe ne rek bu ma nee tur yi dafa ko tudd Cheikh Ahmadou Bamba mais fekk na état bu fekkente ne da nga am benn entreprise wala dara loo tuddee nit bañ état nangu ko kenn amatul droit ci tudde ko man ma ne Azhar sëñ bi moo ko tudde woon al Azhar bi nga xam ne moo nekk Mesre Azhar bu nekk Mesre yàgg na fa am na lu ëpp junniy at ak lu topp li ko créé woon ay dañ doon contraire salafiste yi yàgg na kon foofu que jàngukaayu diine la sëñ bi tudde ko ma ne la ñun tamit bu fekkee dem nañ bay créé njàng mu mag buñ tuddee université Azhar day mel ne dañoo coppi loola te Cheikh Ahmadou Bamba moo gën a valable pour ñun kon damaa bëgg ñu soppi ko ñu def ko tur ma jotugu mu woon sax dama Daaru Alim rek laa doon wax damaa bëgg ñu tudde ko Cheikh Ahmadou Bamba ma wax ko enseignement supérieur ak enseignement fekk nangu nañu reconnaître na université bi ba noppi ñu ne ma mënul ta mën a nekk ma defee ne ay wax la rek man ne leen lan moo xew ñu ne ma dafa am ñu ko ñoo xam ne ay ñaari professeur loo xam ne jàngkati tubaab lañ ci université de Dakar lañ doon jàngale ne dañoo bëgg a créer seen université dem ci sëñ Saliou wax ko sëñ Saliou nangol leen ko mu bind leen këyit ñu reconnaître ko ñooy ñoo dem état bi nangul leen loolu bu ñu ko xasee def loolu kenn amatul sañ-sañ tuddi ko suuf sa université ma wax nag lan laay def nag ñu ne ma da ngay gisee ak ñoom discuter nañ ci lu ëpp ñetti weer bañ defal ma détail liñ feral lépp muy ay millions ma fay ma ne aha nekkee sëñ bi léegi mi ngi lay wane ne ba ngaat yeeg kërëb yeeg yéegi yoonam nekku ci loolu loo bëgg ci moom da nga koy loo bëgg li mu def ba am bu ay caaxaan da ngay jënd ndax aw tur bi képp bu ma ko dee jaay dafa ne turu université Ahmadou Bamba kenn amul droit ci tuddee ko sa université ci Sénégal amul ku ko yóbbu mooy yóbbu ci bu carte police loolu lan moo ko waral ndax ban tey jii fi ñu egg di am licence boo xam ne ñoo ko ëpp njëkk am ci Sénégal licence boo xam ne état ko signé ko muy licence boo xam ne ci wàllu diine la ak wàllu élevage la ak wàllu mbay la ak wàllu leneen lépp lu jëm ci science am nañ ci fukki licence ak ñett yoo xam ne am nañ ci droit pour signé ko ci loolu ñu ngi ci continuer moo tax faculté bi nekk Dakar mooy am lépp lu jëm ci technique lay def bu nekk Bambey lu jëm ci mbay lay def bu nekk Touba lu jëm ci diine lay def bu nekk Ndar lu jëm ci industrie lay def noonu lañ ko séddalee fenn fu ci nekk boo demee ay professeur fa nekk di jàng professeur yi itam loolu rek la professeur dañ leen di pointé weer bés bu set heure bi ne da ngay fay ay lu bari par heure la ñuy jàng loolu yëpp dafa mën di xam heure yooyu nga koy fay loolu bu fekkente ne yow da ngay toog fi naan
sëñ bi damaa bëggoon maa ngi tabax université maa ngi jox ma lii boo demee ba amatoo ne doo ko mën foog nga carrière loo xam ne dafay continuer boo demee ba amatoo sax muy mën a dundal université parce que yombul ñun loolu rek lañ ci jubluwuñ ci wanu jubluwuñ ci nii lañ am déedéet ndax ñun xam nañu li ñuy def ak ni muy demee nii mbirum yàlla la ak sëñ bi moo ci jàpp waaye yombul pour sunu am waaye la nga ca bëgg nga xam ne yow calculoo yaa ngi jàpp ne loo am dafa war dem ci loolu mu dina ci dimbale ñi koy jàngale di ay professeurs yu baax borom xam-xam lañu xam la bu baax boo toogee ba amaguloo weer wi amaguloo sax ñu bàyyi la nga dem lijjanti duñ la ci sonal te njàngale dafa metti loolu lépp dafa war ngeen di ko xam ndax ñun liñ seq ak yéen dafa war di leer moo tax li muy wax naan li fi mënta fay weer wax ko pour xeeb de dafa am ñoo xam ne dañoo defe nañ fii boo fi ñëwee dañuy wul ab raado rek ak saabu nga xam ne loolu rek lañ defe ne moo na fi ñun yooyu yëkkatiwuñu ñun bu ñu amoon di leen ko jox te pourtant li leen yéen a ngi def la ngeen di am di ko def ci yàlla te yàlla rek tax ne ñun tam dañ ko war def loolu waaye xaalis taalibe yi di ko fi carrière dara nañ joxe naan d'accord ñun suñ yoon ne ko ci loolu parce que nag ñi itam dafa am suñ prérogative fuñ mën a yem waaye li nu yàlla jaglee daal mooy li nu seq li nu jàpp ne te sant ko mooy lim seq ak yéen a ngi liggéeyal yàlla di ko représenté boo xam ne la ngeen fi def mën nu ko ñu war a ñëw di ko seede loolu moom lañ seq ak yéen la ñuy liggéey it ña ngi koy liggéey di ko def waxe wuñ ko pour dara waxe wuñ ko pour nangam pour wanu déedéet wanu def naa ne liggéey ci te ci lan sax kon lépp luñ cay def ak loolu da ngeen ko war a xamee noonu lañ ca waxee di wax loolu li mbay gi di wax xër la rek waaye du ca génne daf leen wax naan la am naa am déedéet waaye dañ leen wax ne université yombul ba noppi lu war a continuer la dafa war a sax ba faaw ba àddina tukki bi dafa war a des léegi di wax noonu loolu benn rek la jax loola ay faculté lañ fay def man ña nga ci liggéey waaye am na ñeent yoo xam ne ñu ngi ci Sénégal bu ci nekk ay junni nit a ci nekk état Sénégal ñun ñu dañu yónnee ay étudiants yu leen jàng façon nit bu nekk ci nekk waaye ku ñëw it lañ lay wax mooy xam-xam moo la fi ñëw ñu la sëñ Tuubaa dafa doon dem ci géej ga boo demee ba gëstu ko sa bopp moo tax ñi am licence daaw téeméer nag la ñu ak ñaar fukk ak juróom-ñeent xaw ma juróom-ñeent juróom-ñeent waaw fanweer yi ak ñett ñëpp seen mémoire ndax booy def sa licence dafa am looy mujjee def naa am na ko ko wax léegi seen mémoire ci këri diine lañ ko def ñee sëñ Tuubaa ñee Cheikh Omar Fouti ñee Cheikh Sidi Hadji Malick te kenn koo fa gis tey lam xam te sëñ Tuubaa mën naa mooy bu bari bu ko xamul waaye boo ñëwoon naa leen da ngeen di dugg fii da ngeen di sukk fii da ngeen di solee lii dañ lay xeeb parce que diine sëñ Tuubaa du bëggeewul noonu campagneul xeexluwul xulooluwul lim yor yàlla moo ko jox ku ca bëgg yaa xam moo loo mën a doon boo ca bëggee yàlla jox na ko te xam na ni soxadewu ko kenn kon na ngeen di doxee noonu bu leen boddiku bu leen wax ki lii la bu leen kii la ca desul am na ñoo xam ne wallaay am na ñoo xam ne li ñu xam ci sëñ bi te dañ naan ne ñeneen fenn lañ bokk man sax xaw ma ko léeg-léeg nga dem ci nit mu di la nettali wala di la won loo xam ne sax da ngay tiit kon sëñ Tuubaa foofu la nekkoon kilifa ku ne am naa ak yow loo xam ne boo wéetee ak ñoom dañ la ca wax loo xam ne da ngay defe ne kii xamu ko sax kon nag na ngeen góorgóorlu sàmm ànd nekk benn te kërëb jéeg wootee beeg yàq geeg bu leen téye leen seen bopp mouvement yi bari na yàq gi bari na loo xam ne lii sax neexu leen yoo xam lan moo xew waaw te yàgg na wax naa leen ko waxante ne leen jamono sëñ Tuubaa ñeent fukki nit a nga woon ci Njaaréem ñii di bale ñii di laxasaayu ñii di yaruy ndab te ñëpp ay agents secrets tubaab bi lañ tay bokk nga ci yu bari nag sax ñenn ñi nga xam ne sax te boo xamee ñeent fukk yooyu jàppal ne ñeent fukk yooyu que ñooy officiel yi tubaab yi bind seen liste waaye ñeent fukki nit yooyu kenn ku ci ne am nga ko la nekkal ci kër Cheikh ba nekk fee kenn nekk la ci kër Cheikh ba ca des kenn nekk la ci kër di la déglu kooku lu ko sëñ Tuubaa waxoon ba mu ñëw waxaat la ko bari nañ ñoo naan sëñ Tuubaa nee na man dañuy fen rek ay kilifa dara du ci dëgg dañ koo dégg ak keneen na leen ko wax te bu fekkoon ne wax rek la ma des naa wax lu bare waaye jaru ko kon nañ nekk dëkk ci ñun yàlla kenn mënu ko nax te yàlla du réeroog sëñ Tuubaa nag waaw
sëñ Tuubaa yàlla ne bëgguma lii sëñ Tuubaa ne ko mënoo koo ñàkk bëgg defe naa ne ku ko yaakaar ne loolu mënut a nekk kon nañ góorgóorlu yal na yàlla sàmm yal na yàlla ubbil xéewal yu bari yàlla leen soxna yàlla leen yàlla jubal ak seeni kilifa jërë ngeen jëf ngeen baal ñu xëy na gudd na wante jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. affaire bi am na lu ci raxate si yàlla na leen yàlla ngeen ko waxal ak yoon waaw am na da wax nañ ma suñu Ibrahima Jenn bu gaay bu kii waaw wax nañu suñ kii ñu fi gaañoo ak ku ñuy wax Mbacke Ndiaye ci weer bi yàlla na leen yàlla yërëm waaw jërëjëf jërë ngeen jëf. waaw dafa ne waa Valencia ci weeru safar la ñu nekk yàlla taw feexal leen ñëw Serigne Mamadou bu ngeen jàngatee discours bi déglu leen ko bu baax wax na ci fukki yoon yàlla na leen yàlla nangam jàngal ci yàlla mooy fukki yoon wax na ko ci biir discours bi yëpp ay ñaan lay jëm loolu nag war naa dalal xel kuy yaakaar moom mi ngeen soo gisee ni muy waxee da ngay xam ne ku yëg responsabilité ndax day wax ne responsabilité ak nguur du benn te responsabilité dafa doy wax boo gisee kuy wax tamit ne ku sëñ te bañ a wax kuy jóg tamit ne ku sëñ te bañ a jóg kuy wax te nga xool ku dul yàlla ki muy waxal jàppal ne kooku responsabilité da ko yem ku yem responsabilité doon noppalu te inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kana zaluman jahula yàlla ne yegg naa ko asamaan mu ne attanu ko ma yegg ko suuf mu ne attanu ko ma yegg ko doj yi mu ne attanu ko te nit rek laa ko yegg fi ñu ko comme ko bëgg la yàlla sàmm te lu mu leen fi ñaanal yàlla na leen dal te yaakaar naa ko ndax ci xol ko bunti bi jógul ngir bëgg a jóg jógul ngir mën a jóg waaye dafa jóg ngir war a jóg salaamaaleykum allah aleykum asalaam wa rahmatullah boobu sëriñ Ba ngi ñaan suñu maam Mor Cheikh Mouhamadou Mourtada jërëjëf sëriñ Khadim Bamba Thioune ñi nga xam ne ñu doon jàppale ci soxna sëñ Bamba sant nañu bu baax a baax amiin yaakaar naa ne lii lañ jëlee woon ci balance muy jotaay ba xam ne suñu Bamba seen biir dafa kàddu am solo ñu ko baax di def di ñaan moom it ñu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan suñu borom yeggale yeneen sëñ Bamba am na solo jërëjëf waaw mën naa ñaanal mën na ko sëñ Bamba def ko am na solo sëñ Mourtada it ñu ko tëjee am na solo lool amiin yaa rabbal aalamiin ko bi dig daje incha allah jërëjëf ba beneen yoon ñu àndaat yéen incha allah ci jotaay yoon suñu yi nga xam ne seen maam moo fii ci Espagne tey ñu nekk ci Valence jërë ngeen jëf